ñu bëgg lëndëm gi metti na lëndëm. Thiary Mbawar Info. le miroir du Mbawar. jaaxle jeex na. suba su nekk saa yoo yeewoo da ngay xam. biir Mbawar yi li ci gën a fës di ndajem famille mi nga xam ne doon nañu ko amal ca Daaru Ñang soxna yi nga xam ne ñoo dëkk foofee ca Daaru Ñang dajaloo daal di ci waxaale li nga xam ne nag moom mooy seen ay jafe-jafe wax nañ ci wàllu courant bi nga xam ne daal itteel na leen lool ak lëndëm gu dëkk ba di lëndëm daal moom la ñu wax waaye nag daal di wax it li nga xam ne daal moom mooy bëgg-bëggu wàllu wér-gi-yaram ci wàll gaak yombal ga loolu daal nañu koy joxoñ ci yëkkati nag li nga xam ne moom mooy ak cant ak ngërëm jëmale ci ki nga xam ne daal ñoom wax nañ ne mi ngi def lam man waaye nag am na loo xam ne mënu ko ñu daal di joxoñ nag état bi ne ko daal mu dimbale ki nga xam ne moom mooy seenu maire bi nga xam ne jàmbaar la mu daal di matala nag li nga xam ne moom mooy courant bi nga xam ne amul lenn lu ñu bëgg lu dul loolu ci jamono yi tembe ndax it gis nañu ne daal dëkk yi leen wër yëpp am nañu courant kon ñoom it dañoo war a am courant ñu déglu soxna Mbène ci kàddu yi nga xam ne moo ko teewal soxna yi. Seck jàmbaar jàngu noonu lépp lu ko war ci Daaru Ñang dana ko def Assane lu ko war ci Daaru Ñang def na ko lu ne jënd na ko indi Daaru Ñang waaye nag leer gi moom farsu ñu dimbale ko mu jugee ca kaw ñëw Daaru Ñang ndax ñun dañoo lëndëm këris sonn nan ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal ak jàmm ndax léegi dëkk bi nga xamante si nii mooy Daaru Ñang dëkku daara la dëkku diine la dëkku sàkkukaayu xam-xam la dëkku ñaanukaay la waaye képp ku nga xamante si nii moo ngi ñëw Daaru Ñang dana sonn ndax yoon amu fi oto bu fi waay jaaral rek oto booba lépp day yàqu léegi ñu leen delloo leen Daaru Ñang ak lëndëm ci la nekk Daaru Ñang lëndëm gu métti ci la nekk ndax dëkk yi ñu wër yëpp am nañ courant gis nga Daaru Ñang seen commune bi ñu nekk muy Bandañ ñu yor monsieur le maire de Assane Seck fi nekk lii daal moom métti na trop moom lañ bëgg ku ñu ci dimbali ba dëkk bi leer. ñu bëgg lëndëm gi metti na lëndëm gi metti loolu jëpp jigéen joo xamante si nii léegi biñ jugee ci loolu jigéen joo xamante si nii dangaa war a mucc dangay sonn ndaxte boo xasee yëg dara ci sa yaram bala ngay àgg fa ngay muccee ji rek lu ne xañ na fi te doom Adama Njaay dafa foor kon loolu lañ ci dimbale bu baax a baax damaa mënta wax nag ci mbooloo ñoo ngi sant Assane Seck ñoo koy sant bu baax a baax di sant Baye Ali Ñang di sant Taala Ñang ak Abdou Ñang ñoo nga xam te si ñoom ñëpp a ngi fi gone lépp leen war ñoo ko def waaye courant bi moom mënu ci dara danoo bëgg rek ku ñu ci dimbali. Ce qui n'est pas normal, c'est de voir des jeunes qui peuvent travailler dans leur village, rester là-bas et en fait réussir tout leur vie. Parce que ceci n'est pas difficile du tout. Ceci n'est pas difficile du tout. Parce qu'on peut travailler ici et on peut gagner nos vies. On rencontre beaucoup de jeunes ici qui gagnent leur vie sur l'agriculture ou bien l'élevage ou bien d'autres choses. Et ceci est en fait, de toute façon, on peut gagner nos vies sur beaucoup de choses. Il y a ici un problème aussi qu'on déplore. Parce qu'on rencontre depuis plus de 2 ans, ici, un village qui s'appelle Daaru Ñang, étant considéré comme un nom de la village de Ngaraaf Wolof. Parmi tous ces villages qui sont dans cette localité-là, c'est ce seul village-là qui n'a pas encore de l'électricité. Et ceci n'est pas normal. Parce qu'on a ici beaucoup de jeunes qui travaillent sur tous les domaines. Le transport, on a ici des étudiants, on a ici des cultivateurs, on a ici des agriculteurs, des éleveurs, etc. Et même nos grands frères là qui travaillent d'ici, de Kayar, de Dakar, partout au Sénégal. On rencontre ou bien on voit des gens qui aillent là-bas et travaillent, c'est du travail. Et ceci, on pouvait l'avoir ici, devant nous. Parce qu'ici, on a beaucoup de terre. On a beaucoup de terre. Ce qui est en fait notre problème, c'est le manque de moyens. Et ceci est bien possible quand vous nous aidez.
en nous apportant des machines, etc., etc. Mais de toute façon, le problème principal qu'on a ici, c'est le manque de l'électricité. Le manque de l'électricité. Ceci est... Et on n'est pas loin ici. On n'est pas loin. Parce qu'ici, même pas 1,5 km, vous pouvez amener ici l'électricité. De toute façon, depuis 2 ans, on court derrière les hommes étatiques, les politiciens, ils nous disent ceci, on va faire. Et depuis lors, on n'a pas vu de changement. Et de toute façon, on vous revendique ça. Et on vous prie que sur votre aide. Et le pouvoir que Dieu vous a donné. Parce que c'est vous, en fait, ici, le premier, en fait, j'ai oublié le mot. Parce que yow yaa nekk ki nga xam ni bis nga pour nga wax ak état wala nga dem dafa am ak ñoom ay relation dafa nekk loo xam ne lu yomb la kon ñi ngi lay ñaan boo ñu mënee jàppale ci li nga xam ne yàlla moo la ko defal mooy doon pouvoir boo xam ne may na la ko nga jàppale jeunesse bi ci ay machine ci ay forage wala ay aide bu mu mën a doon boo xam ne dina mën a permettre jeunes yi ici ñu toog fi liggéey fi ñax fi jariñu fi ba xam ne seen xel dootul nekk diggéen naan dañuy jël ay gaal di dem ay Espagne wala di dem feneen te lépp la nga xam ni daanaka ay danger la parce que c'est risqué xam nga jël géej gaal dugg si géej gi mën nga dem ba si digg géej gi gaal gi xar fan ngay jëm da ngay dee te chaque jour ñu ngi koy gis di dégg problème boobu li ñu doon wax en français moom lañu essayé traduire en wolof courant bi tamit depuis ay at ñu ngi siy daw fii yaakaar naa Daaru Ñaŋ kese fi ñu nekk nii suñu côté bi yaakaar nañ Daaru Ñaŋ kese ak Baye Pël ñoom ñaar dong ñoo nekk ñaari dëkk ak Ngembe yoo xam ne amaguñ courant ñetti dëkk yooyu. fajukaay mën nu ko indi suñu bopp loolu yëpp nag li nga xam ne mënul nag danañ ko demande ci état te di ñaan itam yal na yàlla jàppale leen ba yéene ju ñu am ci dëkk bi itam suñu borom defal leen ko xëy na leen nag lu jot rek yomb ndax dëkk bi moom ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax itam gone yi pësteefu nuñu te nit ki moom bu fekkente ni dafa pësteefu lépp lu mu bëgg lépp di tegu ci yiw yàlla dina ko jàppale ci barke yonent bi. Thiary Mbaor Info. Le miroir du Mbaor. jaaxle jeex na. suba su nekk saa yoo yeewoo